ñëw mu faj aajaati. auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa mu xëynu wa bi ka nasaxin ñu ngi ziar mbokku internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw comme niñ koy faral di defee rek ci jotaayu xam-xam yi ñuy faral di am ak mbokku téléspectateurs yi tey ñu indi fukki sunna ak juróom-ñaar yoo xam ne dem na ba nit ñi defatuñ ko mu tumuraanke moom lañ leen di indil benn par benn incha allah bi ci njëkk almasyul xaafiya mooy yonent bi dafa digaloon saaba yi ne leen di leen dox ak tànki neen yenn saa yi nga xam ne boo demee ci kër sëriñ si da ngay gis nit ñi di def tànk neen di dox ci suuf si noonu xam nit ñi daanaka defatuñ ko ndax kër yi amatul suuf ak yu mel noonu te yonent du ko digaloon saaba yi ñu koy def loolu benn la ci sunanul mahjuur yi sunna yi nga xamante ne tumuraanke na léegi al aklu bi salaasati asa bax aklu bi salaasati asa bix mooy yonent daan na lekkee bu daan lekk ñetti baaraam lay lekkee ñetti baaraam loolu tam sunna la soo xam ne daanaka gis nit ñi defatuñ ko juróom ñetteel bi mooy masu astronomie bil yaddi mooy nit ki bu fanaanee bu xëyee bu yeewoo daal di jël loxoom def nii ñetti yoon te fekk duwul jàpp maanaam sëlmuwul deful dara mais du sunna la soo xamante ne yonent bi da ko doon def salaatu tawbatu ala rakatayni baxda zan bi quatrième mooy salaatu tawbatu rakatayni baxda zan bi mooy nit bu defee bàkkaar ba noppi julli ñaar raaka tuubal yàlla tuubu bàkkaar lañ koy wax quoi loolu itam gis tuduñu suna su tumuraanke la jamono bi ñu toll nii juróomeel bi taxtiyatul anaay fii layli mooy bu guddi jotee ndab yi ak cin yeeg bool yeeg lépp rek loo xam ne ndab la nga tëj ko su amul tëjukaay nga ut morso daal koy muur loolu itam suna su tumuraanke la jamono bi juróom benneel bi asiwaak mooy soccu fi ne léegi nit ñu bari maanaam pat daal lañuy patoo nii mais bëriwul di si ñoom ñoo xam ne dina jël soccu di soccu te loolu suna sa loo xam ne yoon daan na def sax heure su waree julli daa di soccu wala heure su jàppoo pare daal di soccu septième bi al istizaan xabla duxoolu salaas wala tataxadoo mooy nga yëglu balaa ngay dugg ci kër ñetti yoon su fekkee da ngaa yëglu ñetti yoon maanaam kenn waxula duggal nga dellu ginnaaw maanaam bul dugg loolu tam su na solo soo xam ne niñ bàyyi nañ ko léegi su ne koŋ kenn ibbiwul dañuy ibbi bunt bi rek dugg te loolu yonent bi bokk ci lu mu jàngale te mu jàngale daal mooy nit ki bu demee ba jub buntu kër na yëglu ñetti yoon su yëgloo ñetti yoon suñ ko waxul duggal yonent bi nee na dëpp ak huitième bi mooy salaatu rakatayni hindal xuróoji wa hindal duxooli minal manzil mooy sooy génn sa kër nga julli ñaar ràkka sooy dugg sa kër tam soo duggee pare nga julliwaat yeneen ñaar ràkka mooy salaatu rakatayni hindal xuróojil manzil wa hindal duxool neuvième bi mooy tardiidu xalful mu azan mooy maanaam su nit ki dee nodd suñuy nodd soo déggee nodd bi
nga topp ci nodd bi lu noddukat bi wax rek nga baamu ko loolu tam sunna la soo xam ne léegi daanaka bëreetul ñu koy def. fukkeel bi salaamu ala sibyaan mooy soo yoon daane su rombee xale yi fu mu romb xale yi di leen nuyu na nga def jàmm sante jàll yoon daana def loolu su rombee xale yi da leen di nuyu loolu itam sunna su tumuranke la jamono bi ñu toll. 11e bi askaaru sood takbir waa askaaru nuzul tasbih mooy nit ki su yéeg escalier wala ascenseur mu wax allahu akbar suy wàcc mu wax subhanallah wala su gisee lu yëkkatiku lu yéeme maanaam lu yéeme mu ne allahu akbar lii mooy yéeme maanaam loolu su gisee lu yéeme mu ne allahu akbar wala su gisee loo xam ne dafa doyale ci bëtam lu mel ni ndeysaan nit ku manqué wala lu ko yéem daal mu ne subhanallah waaw loolu tam sunna la soo xamante ne nit ñi dañ ko kii. 12e bi mooy salaamu ala man xarafta wa man laa xarafta nga nuyoo ci koo xam ne xam na la wala xamu la ngoroom foo romb daal salaamaaleykum même donte la sax xamu ko nga nuyoo ko loolu tam sunna la soo xam ne léegi ñu koy def bëreetul. numéro 13 bi charbu surba salaasa wal juloos xinda sharab nee na mooy nga sooy naan nga bañ ko def benn guux rek nga naan xaar tuuti naanaat ñetti guux daal bañ ko naan benn yoon rek wala ngay naan di si noyyi ak tam sooy naan nga toog loolu tam sunna la soo xamante ne tumuraanke na léegi. 14e bi atif li xalaa yasaari salaasan xindal waswas fii salaat mooy ngay julli ba si yàgg waswas dugal la maanaam sikki sàkk ndax ñaar ràkk nga julli wala ñetti ràkk daal nga dem ba réer si julli gi nee na nga tourné sa càmmoñ nga def nit ñetti yoon ci biir julli gi loolu su fekkee da ngaa réer si biir julli gi ba xamatoo maanaam ñaata ràkk nga am wala ngay jax sa am jax-jax daal loolu tam sunna la. 15 bi alwudo hinda naw mi mooy balaa ngay tëdd nga jàpp loolu nag moom du toj ba keroog ngay xëy guddi gi yëpp même soo gaanuwaaye tuur ndox seeg si soxna yëpp du toj waaye nag du mën a julli ba keroog bés di set mooy booy bëgg a tëdd nga jàpp yenn tëdd maanaam soo ko defee guddi gi yëpp maanaam soo gaano waaye loo mën a def sëy ak yëpp du tax mu toj. 16e bi mooy al ibtisaamatu fi wajhil muslim mooy sooy nuyoo ak jullit wala soo jàkkaarloo nga muuñ sa kanam nga muuñ loolu itam sunna la soo xamante ne dem na ba tumuranke. 17e bi mooy asalaatu fii nexaal fii saaxaat mooy julli ak ay dàll ci boo nee ci xare wala ci tukki wala ci xat-xat nga julli ak dàll loolu tam sunna la soo xam ne gisatuñ kenn ku la def léegi. kon loolu moom mooy fukki sunna ak juróom-ñaar yi nga xam ne dafa tumuranke ñu rotaloon ko tey yi xal ko ci këyit doon leen ko leeral den waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati